nee nañ Mia Guissé day génn ak kii day génn ak Wally. non sénégalais yi moom Sénégal du wax danga naa ma diwoo ko wax. waaw man maa la koy laaj loo si xam. ma loolu lu ma ci xam xaw ma ci dara. ma jàpp naa ni Wally nobu ko rek. mais la moo tax Wally nobu ko nag Jimbori. waaw mais xam nga link yooyu bul boole lu bokkul waay. mais bi déedéet. Mia dañ koy. non Mia dañ koy arrangé mu dellu ci No Face bul yàq li ñuy arrangé. non No Face jeexal na bu yàgg No Face fi mu nekk waaye No Face publicité day publicité léegi ay produits lay publicité ak yooyu. moo tax nag jeexalul. non déedéet Mia ak No Face mënutul nekk. non xanaa yaay yàlla te ñu am doom. non mënutul nekk billaahi mënutul nekk. waaw Mbaye léegi yow la yàlla yónni léegi. non c'est que esprit Mia taxawal ma xam esprit Mia moo dépassé No Face. Mbaye benn kon yow xala amul benn jigéen boo xam ne sa esprit day dépassé góor amul. ankay déedéet esprit fu mu nekk nii esprit Mia Guissé xol bi si boppam fu mu nekk nii taxawal ma la xol bi soo ko xaroon def ko nii xam nga nga fi fekk xam nga dafay fekk Wally ngay fekk mu toog di reetaan. waaw. ah. waaw non Wally xaritam la da koy bëgg xaritam la waaw. càmmañam la waaw. non man xaritam mun na ko partagé ko fu. bàyyi ko rek. ah. waaw Mbaye. waaw xam nga la bàyyi loolu noonu. mais moom liggéey na si ak ñii waaw. ah. Mbaye boobu la dugal de. waaw. déedéet mais Pago. moytul ma dugal ko. mais Pago. Mbaye wi ma Mbaye. ah. Mbaye. waaw. Mbaye xam nga léegi si ñun nga bokk xam nga loolu. waaw si yéen laa bokk de. si ñun nga bokk. waaw. boo taxawaatee fii naan Wally nangam ak yooyu xam nga tamit dangay waaru. déedéet Wally léegi sama waay la de. c'est que damaa gént. wax loolu de xaw ma ko ci. laay. leer laa la wax. leer ay bouclier maa lay nuyu buloo su matul. kon kay Mbaye kon de Mbaye dina naqaree nekkal. parce que du chaque jour bàyyi rey bay moom. baal ba lundi ba événement bi jeex ak jàmm. moom kay daa mel ni sax daa bëgg a commencé nii. parce que bu Wally ñun soxna Aïdara xanaa kii Mbaye. xam nga soxna Aïdara mooy gàllaaju Wally. waaw ba pare nii soxna Aïdara. déglu ma non déglu ma bul buuse ma ni ndax xam nga soxna mooy gàllaaju Wally. lan la nekkee gàllaaju Wally. xala ba muy commencé ak Wally booba Wally amul lii du dara kenn foogu ko. waaw waxal. waaw bu ñu demee ak moom ñii tey muy muñ lu fu dara nekkul ba dara ñëw même buñ koy wutal sax dinañ ko wutee neneen nu dul ni ngay wax yow. non yaa ngi juum de Jimbori. non xanaa am loo ma wax la dara esprit góor bu baax. du dem présenté jabaram nit ne ko damay liggéey ak moom dem ba mu yàgg takk ko te loolu Wally du ko def. mais loolu moo tax du ko def. waaw xam nga Mbaye nag da ngaa bëgg a ubbi débat boobu du débat waay Mbaye. mais Jimbori man xam nga damaa bëgg a xam. loolu léegi yow Mbaye. waaw. non waaw yow Mbaye foo teg yow. doo bàyyi ba Wally ñëw nga laaj ko kon. kaay leen taxaw leen ma wax la Amady Badiane dani ma Wally su ñëwee dina ma jox moom dina ma jox si raxas bi yéen ko seede vidéo bi nag mi ngi sa man nee na ma Wally dina la jox. waaw Mbaye yow li sa waay doon wax moom. man dina la jox moom ñëw ko dani ma. buñ la ko waxee bii nga koy waxee. mais moom ma ko wax moo ne ma Wally dina la jox man dinaa la jox Wally dina la jox si côté kii woom xaw ma Aridas Arena bi dina ma jox sama per jom Amady dina ma jox sama per jom si raxas bi. naan na la de Paco
mi naan na la de. non xaar bu dugal statut bi sax xaar bu dugal statut bi Mbay ah Mbay waaw Mbay secret biir ne ku ko indi ci penc waxkat ngay doon de. ah waaw man damay wax rek man damay wax rek waa léegi ñoom doo xaar ba ñëwaguñ sax nga leen di kar suba la affaire bi di Mbay bu ñu kar. non affaire bi fees na parce que man maa ko ñaan waal dama ne ko waali billahi affaire day fees ba kii day fees waaw man maa ko wax day fees te du am pikiri ni waa mais wala baal ba affaire yi jàll rek yow. nañ ma jox amadi si kanam tuuti naa ko dugg jàpp ci rek. kii Bako doo ma woowal benn téléphone laa yor doo ma woowal numéro Amady Badiane nga ne ko waxal ak Mbaye Bako doo ma woowal numéro Amady Badiane foofu nga ne ko wul Mbaye nga def ko haut-parleur. non il faut ma woo sama beneen téléphone laa gisul aw ma téléphone non Amady il faut mu wax ma lu leer parce que waaw. su la joxoon na nga soo ko wax. xaar kii France la nekk maman gisoo foofu Amady nga jox ma ko Amady non il faut que barki sëñ quoi non Amady foofu jox barki Amady moo ma ko waxoon tamit na wax lu leer de parce que man fi nekk nii Bako waaye soo bi fi nekk nii nekkatul ñëpp a jubóo Matar suba teel yàq na showbiz bi Matar a yàq showbiz bi Matar waaw lu muy maye xaalis lu muy maye waaw waaw moom la waaw maman la tudd maman bouclier laa la bëgg a may bouclier kii seen papa dafa am xaalis mi ngi France la am kër yaayam mi ngi France ay magam ñëpp non dama xamal wax ni moom si condition yu baax la nekk bouclier non kii dafa am xaalis c'est que soo ko takkee déedéet may naa ko bouclier maman barki yàlla te maman dafa rafet billaahi